لا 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 الحمد لله سبحان الله لا اله الا الله لا اله الا الله
Yeah.
andak ak dal te tok ñu doon xaar ñew nañu bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين صلاة وسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بك جلدي نبوت باي لاي جين دون خارج سننيو سيد محمد الأمين ركم لتا ديك دوي متا ديك جربادي نيو نيان نيب نيك سوف نيو جو باي سامو تنك نياني ندخ غودينا lo rek lañuy ñaan ñepp na ñepp ak suuf ay sa bisu bismillahir rahmanir rahim salatu wassalamu ala rasulillah mo ñu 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 ñaar mo ñu ñu jam rawati ñu do ko sey ñu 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 lay ñu ñu do ñu man bu jaay ci ñu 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 lay bu ñu aggal ci alhamdulillah rabbil alamin bayna seen xel bayna seen sawu
dina gatt ñaan yi dax donte bi dem na kon nak mu ñepp du bokku jubbo ci tonku ko ni ko santane naamu sama lima mu lay jissugo man na mu bu suro ñaanal ko jam mu mu ubuntu bi tay bi ni mo motti ñu won gi sañ na no ñaan yalla nak mu dimbali motti ñu ñepp mu lay ñu nitti fatiha ci ikhlas ci salatu fatiha kenn ko na fa ci bëgg bëggam ak ñu bañ tay ak bo leye yalla moko yor way mu ci loxol sayyidina imam lay sen mam dimbali pre tewar bi deewon bismillah programme bi mo diñu jox bay seydina isa su paré ñu jox ki représente ngor su paré ñu jox tang bi tabarakallah machallah bay seydina isa bismillah tabarakallah parce que xol ñu jox la su paré ñu jox ki représente wa xamna damay gëreum ak bismillah arrahman arrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير المبعوثين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بغي نيو مبوك ييب في كليفه في طول كليفه دي سيد محمد الامين توغال في سيدنا الحاج عبد الله تيولاي اك اي رك لي مو اندي ييب نا اندي نجابوت ييب بغي لين دي نيو دلوسي e sant ngor nak bu baakha baax tambale ke ci e jara ma sha Allah salu top jaarale ke ci imam ratib ak imam musa mi nga xamanteni ma sha Allah ku ne gis nako barkat dem ba xam xam be ak taxaway waye fataliko ay kilifa rawatina sunu magget njay ma bunu fexé waye fataliko sunu wajur wa di seigne aladia abdallah samb bi nga xamanteni mom la wona ak sunu wajur lolou lepp damay wax ni ngor bu melé ni dano goré kon ñaaru ñaar ñu goré rek mëna and kon lu ngi sant ngor bu baax di len ñaanal yalla moot mère bi nga xamanteni ma sha Allah di ko ñaanal yalla nak ndax andana ak ndaw ñi andana ak lepp yagna luñu fi def mu taxaw bokk ak ñun kon monsieur le maire bu kan lu ngui lay ñaanal yalla bu baaxa baax dañ lay ñaanal yalla yalla la yalla defal ndam e nuyo mbokk mu di antu e geey di directeur général bu ACR ñukay ñaanal mom itam yalla ndom bi tank yoy ñuko jox yalla nak yalla dolel parce que taxawayam ndaw ñi wax na lu ko nak nun nak yalla do no bindé ci mbaxu yalla ku def lu bax ñu ni def nga gam ku ko def lu ñu ñu tayé suñu bop wayé nak defal lu ñu nopp dedet bindé wu ñu nonu kon ku fi def ñun la jaajeuf jawit yalla la yalla tawel té mu melni rek ma sha Allah wet sëriñ bi am nañu ku bax muy tawakkal ku xamone sam papa demb demb ci radio yi ci yef ci nangam ci tante yi demb xamé won nga tawakkal ak kër gi yalla da ka momé momit yalla naka yalla xaru aljana fu mu teug da waw té lolou comme ni ko sëriñ bi waxé way effectivement té sëriñ Abdoulaye da naka gëreul nit ndaysan ci ay bërepp
kon bu ñu exé fi lolu wacc ci njabot gamo wacc ci njabot ma sha Allah kon ci turu kilifa yi nu ngi koy ñaanal yalla yalna yalla defal ko ma sha Allah yalna ko yalla jéggal xaar ko aljana kon dal ci gattal lolu lañuy def ngir nak ma sha Allah borom bis bi mu nga né al ustad mahlibas ma sha Allah defena ni du lotu luy présenter ken ndax bëreb bi waxtu fi ñëwé ci macha Allah tourna fi ci xéti xam xam lo xamanteni dina jariñ communauté way dina jëna alam l'islam yi bëpp sëriñ bi kon ci seen touritam ñu ngi ñaanal sécurité bi fi taxaw bëpp nak ngi leen di ñaanal ñoo yoré sécurité bi yalla na leen yalla sécuriser yeen itam ci seen liggé ak seen lepp sëriñ macha Allah ñu ngi jox kaddu gi الأستاذ دي واجور اسمو كان ген بالنو ген بالنو ген بالنو كون نيغي جوخ كادو بي كيغا خامتاني مو ورا واخ تي كادو نغور نونكاي جوخ كادو بي ديكو نيان ما شاء الله ها وار ني نوي تي جيل كادو تي نغور بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المتصف بصفات الكمال المنحوت بنحوت الجلال علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل ونشهد أن لا إله إلا الله لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله أكبر الله أكبر الله أكبر والصلاة والسلام على من أنزل الله عليه طه ما أنزلنا عليك القرآن لتسقى إلى تذكرة لمن يخشى وهو محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومهدار العظيم وبعد السلام عليكم من الله الذي خلها الإنسان خلمه البيان فسبحان الله من إله خلع السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش ولا حول ولا قوة إلا بالله وبعد غناو بنو إبي سني وح سترسي سني بروم من قيسنت mom ni ñu mayon daaw ñu teefi sant ko mu sam ñu bareen ñu man fe teewat lu mu gatt gatt mom ñu jëk sant ndax te dogolu suñu borom mo gëna gaaw xef ak xepi te digënte daaw ak re lu nekk xajna fi ngon dak bor bi ñu mayon dak ñu am fi yann yalla yann yalla may ñu sant ko dañuy teunk rek kom niñ ko sangay laaje ndax te waxtu mo xat xagna yobante yiñ ci warona wax yépp dafa xaj motax ñuy teunk suñu kaddu rek kom dañ ko waron teunk dañ mo waron sax ñu wara tok ngir formalé ko sangay li ñuy nuyo bobu nak ñu koy nuyo ci turu ngor gi yépp suñu waxé sayidina waxon naka dégg sang bi ñu lay nuyu ñu dañ nuyu ci turu ngor suñ ko waxé nak moy jaraf talu sam ak délégation bi mu andal andak délégation frey ta amadou gey ati nek ci bop bi andak monsieur le maire mi nga xamantene mo fi tew ñetti délégation yoyu nak ñoo jël sen kaddu jox ñuko ñoni imam yi te imam asan mi tew fi jitté délégation imam yi ñom ñu doylo ma jëf ma seen kaddu nañu Moussa Imam Moussa waxal ñu ngon dak ñu ngi leen nuy ci turu ngor gi yépp suñ ko waxé nak suñ waxé ñet ñenta ñooñu wax nañu ngor gi yépp ngon ñu ngi leen nuyu di leen dalal jamm ci barab bi dalal jamm gogu nak ñu ci jital shurafa yi tew fi di seen bëssub maam barab bi di seen barab bu maam ngon ñoon lañuy jëkk jital ci dalal gi nuyu gi di wax yalla defal jam li fa sen mam bayyi won
mudi serigne al imam alayhi salam yalna ka yalna yalla dolen gën gën ko mëna taxaw ñu delu yit ci gattal rek di den di yobante nuyo cheikh abdullah ciow lumu gatt gatt dañ ko yobante nuyo ñu ngeen ni yobante am nuyo su ngeen deme ngeen tegal ñuko su lu xam naka wa dekk bi yepp ñu ngi nuyu dinañ ñaanal yalla jann fi yalla bay ci kanam leer gi nga toge mudi leer jamu yalla gi ah leer serina limam ah leer yont yalla serina isa yalla fi yalla bay ñu gën fa yag ci kanam ci delu ginaaw yi diko jaal wa dekk bi ñoma yobante won am jaal ci mom ndal gi modi mo soxnam ci digene aduna ci wer wu tedde wi di woeru wote serina limam mu genn aduna ñu koy jaal wa dekk bi yëm ñu koy jaal soxnam totule ñu ko koy jaal nak gi len ko jaalit di ka jaalit soxna ki ne khaasatan nak mi nga xamantene bi mo fi nek buntu serina limam ci ngor mom lumu gatt gatt nak yobant na won ay kaddu ngeerum ngon dag danañ ko jotali kaddu ngeerum bu jëm ci wa dekk bi ci niñu taxawé bëss bi té mu rafetlu ko lool ngon ci gëreum wa dekk bi yépp di leen di ñaanal yalla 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 yagal seen taxaway lool lañ amon ci teunk luñu fi sanni ci ay kaddu ñeen ba la xey ñepp xagne lañu warona wax gëna yaatu wante waxtu mo xat ñu leen malaaf wa salaamu alaykum wa rahmatullah barakal la ko ñun ñepp ñu bokk deglu ci do jax ci kantam yalla mbax يا معاشر الإنس والجن إني رسول الله إليكم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا وسلم على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين إمام الله في العالمين
اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك وانشر علي رحمتك وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والاكرام. نجي مبالغ ديجيتال سلوكي سنفسد لسنة خليفة بخليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا عبد الله ابن سيدنا إسار الله ابن سيدنا إمام الله إمام كل إمام إمام الحرمين واتشيني هو بيتي جبوتك سيدنا ومولانا إمام الله الجب سيدنا محمد محمد المختار ابن سيدنا مجدن ديتكو محمد البشير سيد محمد الأمين اللي خمد مويس المك اللي أندل يتنو محمد المختار ابن سيدنا ركجي عندك نون إتم سيد مام ألسان لاي بسم الله نجبوتك سيدنا الإمام الله جياب نصحني لخمني سيدي سيدنا الإمام الله سيدنا أبو لاي سيدنا آدم لاي نجبو أبنيب نجبو أبنيب نجبو يكل البيب نجبو سفك نجب تأي جلد تإمام يجنب وكواتي أهل بيت دي في طوكيات جناو نجبو تبدو gel sene ñu tek ko ci sayidina ni nga xamé né tay moom la ñu jox kaddu gi moom ubbel yor mbir yi di ko acce ci ahlul bayt yépp di ñu gën ci tew ñepp di ñu wa ngor yépp ak mo leen jundit dal ci gattal manam ba waxtu yi xatna lool tan ci nañu lool waye ala kulli hal lool la sama borom dogal جن دفتي التي خدت تباين التي خدم إن شاء الله ويالا دفلاتنا توفيق جدا نمبر منجي وخلا سنجب تدب وخوان وبكوك وإنجي سنت يالا منجي خمم دل من دفي يالا دفتي البير أيونان dalu tanat ci bir yonent ya muhammad sallallahu alayhi wa sallam am lu ko dolli manam ginnaw bimu ko tanne ci bir yonent yoyu daf ko def mu gën ja tedd yonent du gën ji mindeef al ba taku def xetam won ñu gën ja tedd xet wala mu ci yalla nek ci naam ak ñoom yaak saabaam yu mbolé seen ginaaw loolu ngi sant yalla suñu borom mi nga xamé né moonu dajalé waat ci bërepp bi mu dajé waat fi ci jamm gisé faat fi ci jamm amana ba am nañu fi nekkando woon ak ñun dem muy ca dajé ba la wessu digënté bi sama borom ba jël na leen fi di leen ñaanal yàlla xaro leen aljana yu gën a kawe waaye nag di am tiis boo xamee ne moo dal ci sunu kaw ñun ñëpp di soxna su baax yàlla baaxal ñu fi bàyye koo sëñ Mohamed ñoo ñeen wax na ko ca suba itam di soxna xalifa bi yàlla dénk ko mu ne si loxoom di sunu yaay di sunu soppe di sunu lépp soxna yaa aramaan laay bokkoon ci soxna yu baax yi nga xamee ne wax dëgg yàlla ñëpp seedeel nañu leen ak mbaax mu ngi ñaan yàlla sunu borom ba xare ko aljana ak baaxe gi mu ko baaxee macha allah ci fan yu tedd yu màgg yi nga xamee ne ci la ngiram yàlla jóge asamaan di wàcc ci suuf jëm ci ki ko soob ci ay jaamam di sayidna wa mawlana muhammadin imamillahi alayhi salatu wasalaam
yalla jël ko ci bës yooyu yàlla na yàlla sama borom ba teeroo ko yërmba dem def ko ci loxol sayidna moulana imamillahi alayhi salatu wasalaam ak njaboot gi yëpp koy jaal kalifa bi di ko jaal njaboot gi yëpp di ko jaal doomam ibbu ak njaboot di topp ci moom yëpp yàlla na yàlla sama borom ba faroo ko aljana. Tey nag amaana ba nanu nii noonu di ko def yàlla mën naa dogal ne mën na bañ a demee noona ndax waxtu wi xat na waaye du tee itam dafa am lu mu yëkki moo di màggal wootek sayidina alimaam alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne jéggi na téeméeri at ba teg fan weer ak ñett yàlla du caaxaan bay maali mbay ba mu koy wax booba juróom fukki at la woon saamaam limaam woote na di ne ba am juróom fukki at mu ne loolu dootu caaxaan léegi teg nañ ci ñaata juróom fukki at ak ñaata juróom ñett fukki at ak ñett kon lay jéena won neen boobu nag wax naa ko fii waxati ko fi yàllaa ko bind mu doon nit comme ñett waaye nag yàlla def na ci moom loo xam ne tax nañ di ko moytu ku ko xam muy sayidina alimaam salallahu alayhi wa sallam am na loo koy moytoo ñu sëb ci li yàlla bind ma wax na ko ku nekk dëgg ndax ñooñu ñoo xam sayidina alimaam alayhi salaatu wasalaam ndax ñoo jege xam ko ñooñu am na lu ñu koy moytoo lan li daas ngeen doon wax bu leen ragal kenn ku dul ilaahi dafa am lu mu ci teg bu xaw a doy waar mu ne ak yonenam ba bu yaakaar ne dafay dendale diggante yàlla ak yonen bi déedéet yàlla mooy yàlla moom moo jogoo ak rububia kenn du moom amul bokkaale ci nguuram waaye teg na jëmma jooju foo xam ne jël mbiram jaxasekaat mbiram ba lool laal si jëmma jooju rek la mel na ni lànga yàlla ba ku ko xas sax yàlla moo koy tontul ku ko lor yàlla rëbbana adduna ak alaxira inna alladina yuuduna allaha wa rasulahu laanahum llahu fi dunya wal axira kon kooku moytu ko ak ragal ko bokk na ci ragal yàlla mag ñu nekkoon ak ñoom ñemewu ko woon te ku ci nekk ci ñoom yàlla defaloon na la may yoo xam ne gëngëni adduna wëndël kat amoo fi moroom waaye bi nga ñëwee ba gis sayidina alimaam sallallahu alayhi wa sallam xam ne yàlla bind na lu la ëpp nga raam ci kanamam doon a taalibe kon ñëpp mu yonente bu raklu boo ñëwee ci bërëb bi mu ne tiim ko ak li mu ko def ci diir ñu lu ëpp junniy at guddi gu ne ñu génn wër àdduna ñëwaat boobu kéemaan tax na ku ne war a moytu sayidina alimaam salallahu alayhi wa sallam ku ne war a téy ci mbiram ku ne war a taxaw càmbar ay mbiram bala ngaa jëkk lor sa bopp ci di ko weddi mbaa nga ay delloo ay waxam xam-xam ba raw na fóore ya jaaxal na awliyaay ya yaa jiite lambiyaay loolaay sabab ba ku xam ku ne ku am may ku ne mbiri sayidina alimaam salallahu alayhi wa sallam jaaxal na la toll na ci yow foo xamee ne tax na nga taxaw xam ne kat yàlla bind na lu ne wa yaxluqu ma la taalamuun moom moomu ci li ñu xamul la te kenn du ko xam ku dul boromam subhanahu wa taala wonente bu màgg la ñu day waxuñ waxi di werante mbiram ñu koy demu naa yàlla na nul yàlla rey ci gën ko dekkal na si te ñooy werante mbiram ñu ñaanal leen ba lañu fee jóge yàlla dindi leen génne leen ci loolu ba léeg-léeg ñu ñaan di leen ko ñaanal
yalla nak moy def lu ko sopp moy yoni ay yonentam de nga sanga bi wax ko ci bir tajjeku bi mu tajjeku khutbam bamu len tanne duggal len ci bir mbinde fi ngir ñoote jëm ci mom jëm len ci ay mëndam jëm len ci ay leer ci ndigalam mom suñu borom subhanahu wa ta'ala waye yalla ci yëmbëndem bayiwul yonenta yoyu soob len ci bir nit ñi di len setan bo lew len ak benn mandar ga bu wone na ci len lu joge dede yalla du def lolu upp na lolu ndax sax suñu kilifa yi aduna ni bu ñu yebal nit ci ab dik wala fu mu meuna doon dinañu ka boole ak ay mandar ga yo xamne bu ñu deme wone ko ñu xamne kat ni ki kat mu ngi joge ci kilifa yi estama nak suñu borom lolu nak moy lan moy kintan yi nga xamé né bu yalla yonne bi yonentam ki man yoyu la kay bolé mutina waxtu xat dafa metti andak né ki man sidina limam sallallahu alaihi wasallam waxtu yaatu man ko am ndax bari bu ñu bari ndax dama né ab yonent man na ñak sédé bu né ba mu dess kiman iman mom manuko ñak ma min al anbiya nabi illa utiya min al ayati ma ala mithlihi aman alayhi al bashar dakay mu kaseer waxe amul ben yonent bu yalla yinn lu dul ne yalla boole na la ak ay kiman yo xame ne ben bay nit ñu gëm lu ci ndax bo sété jibari musa kiman yoyu lañu doylo gëm kiman wala duggal way ci dind bi seen gum dal di yek dañu xuppe len ak ray ak dakka ci seen keer ñu tan na lolu ne duñu ko wéccé deug ya deug suñu borom subhanahu wa ta'ala lo xamne nit nek na ci fam téméri at manul ag bobu daraja xamne boko tan na lo won weddi ak ñu ray la dakkate la mu ne bayil ma wéddi ta dess fi way ñu ci dind dess pour wala ne jëf yalla lu magala yalla mo bindal lepp waye mo deso ay jëfëm kimtan yoy nak ay mbir la yo xamne dafa xoti baax ñu am xariq lil aada yuzira allah ala yadi nabiy min al anbiya li dalalati ala sittih kon kiman mbir la mo xamne dafa xoti baax yalla koy feñal ci loxol yonent ci yonent yi mu muy tektale da fay tektale ne ki kat ku deugula ci lim wax am ci ni tek ma ak tahaddi aha wa adam al muaraba manam da fay and ak musamba sampam di o kenn mo koy fel waye itam ma adam al muaraba na fek ne mom mu ajiza ba muy def mom yonent boba ken manuko yakh manam tim mo mu eud lu mel non sayyidina imam nak sallallahu alayhi wasallam ci jattal dafa seede ak yonentam te mu'jizat yooyu dafa am hissiya am ma'nawiya yi nga xamee ne mën na ñu ko yëg ak yi nga xam ne xel moo koy dab ya xel di dab xol di ko gis mooy lii ci seen kanam mooy njub bu mu nekkoon moom sallallahu alayhi wa sallam ak njub bu mu indi njàngale mu rafet ni mu indi ak ñi ko topp seen ak njub ak seen ab rafetaay la imam razi doon wax ci alaamaati sitti nabi an yakuna مدعي النبوة قادرا على تكميل الناقصين نفك موم اها يالا داف سي موم اك مات بامو مانا فك ني ماتول مو ديفار لين با ني دون ني مات دون اي غور يالا لولا موي معجزه معنويه غير لو بن نيبي من الظلمات الى النور باذن ربهم جن لين سي مندم جيم لين سي لير حسيه نك موي دمني رندلم جي uf mu daanu yooyu dañ ko yëg ay nit taxaw di ko gis waaye lii mu'jiza xel la ku am xel am basira di gis war ngaa xam ne ku ënd lu mel nii boo ne yàllaa la yónni yàllaa la yónni ndax faatu du sayi laa yuutiihi ku amu lam jub doo ko def ci keneen te kat ku ooteeg yonent te yonent ga amul juboo bal yàlla nee ne ana kan moo la ëpp tooñ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء أنا كلمة أبطون كو خمي سسمي يالله دورا لسنو بروم
wala mu na dañu ma wax yi manam dañ ma yoni te kenn wax ñu man ka la fa unzil muslima an sallallahu ak ko xamne day wax ne dina wacce lu ñu rogu yalla wacce batay gën ñu tebi kon ko ko djubul sa borom ba wax ni ci téré ne fa inna allah la yahdi man yudil tahris ala hudahum fa inna allah la yahdi man yudil yalla nak du djubal ku reeral nit ni ku ne xam na ne ku wax ni yalla la yenni yalla yenni la ya ngi reeral doom adamay bu boba yalla dina rikki sa djub doto def sa djub ba diko def ci kenen kun lola moy mu'jizat aqliya yi mom moy deugal mu'jizat hissiya yi manam baxat kay oté ak djub ak limu andi ak djub ak naka top lolu tektal la ci ne lamu don def ci ay kiman weur la te kiman kat ñom ulama yi dañ wax ne mo amé waccu way suñu borom wa kadduk suñu borom kadduk yalla la taxale lolu lan lañu ne sadaqa abdi fi ma akhbarani nit ki bu ne yalla ma yoni def def jo xamne yalla moko jago def jodu kadduk yalla la taxale mu ngi melni yalla moy wax ak nit ni na len sama jam bi dibbuna ci limu wax ndax ba mu bañe ñi nga xamne ñoy tapale kat yi dugg ci buntu yonenta dafa ne lima koy mandargalé mang koy tann ci suñu jëf yi nga xamne man mako jago lolou kenn man ci adda lolou tax bokk na ci sahti mu'jiza an yakun al amr al khariq mimma la yaqdiru alayhi illa allah jalla wa ala bi ruh xoti bax nonu ki ote di def na bokk ci jëf yi nga xamne yalla dong naka man damay jang busra al muhiddin ak lamu dajale ci xéti kiman yu yéene yu jëmmale kiman yoo xam ne benn bi rek mën nañ ci war a taxaw ay fan di ko seet di ko càmbar di ko ron addina mu xam ne mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Makhtar dem daal ma ma taxañ ko rek Cheikh Makhtar dal na yàq ma ki leeram nga dafa am digal lu wér ci ci téere bi téere moom amul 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 benn werante digal lu wér lu mag la am ci téere boobu mu def ci kiimaan yi gën a mag yi sayidina alimam sallallahu alayhi wa sallam def bi mu egsee ci loo xam ne ñun danu koy faral di romba léeg-léeg maanaam tey ku ñu yóbbu kiimaan ak géej ga dama gis ci jëm sama jëmi bopp ne war mënti fa mën a yóbbu ndax dama gis mu dugg ci bunte bu sew bu borom xam-xam yi ragaloon lool surtout ne ci amoon baatin mooy bunte bu ñuy wax sarful maqdur bunte bu sew la maanaam nga fekk nit ki ci li mu niin jubb si yàlla tàggat ko ci mu xam ko man ko dara dalu ko ci taxawaay rek nga ne ko loolu na dakk ñu jéem manul loolu dañ ko joxoon itti bu mag parce que dañ ne loolu dafa bokk ci jëf yu yàlla di jëfandikoo yowmal xiyaam pour xisaab Cheikh Makhtar ne du ñu julli bés ci kàmbareem jullik suba ba mu jullee ba àggal am ci sahaaba yi sayidina alimaam sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne sayidina alimaamu yedda na ko ci kàmb ci wax nga yonente la لا يجوز تأخير البيان عند وقت الحاجة في حق رسول الله صلى الله عليه وسلم كون بير بو امي ام لي بو ام لو دمي بو من نك في بوت دغان سي موم مو باي ليرال لان موي اتيب يالا سي ام دال دي كوي واخ نامو ديفون ديمب با nga xamé né ابو ذر واخنا واخ جو جادول سي بلال يونن دي داكو دال دي يك ريك dal di jóg def def liggéeyam ne ka innaka mruun fika jahiliya dal di koy waar yow kat ah nit nga koo xam ne ak ceddoo ngi cew baat boobu oyoful xam nga boo ko déggee day woyof waaye lu jafe la ceddo maara day taali surtout bu ko yonente bi yàlla waxee mbir ma diis na ci moom diisaay goo xam ne dem na ba ñëw ci kanamu Bilal tëdd ne te dëggal ci sama wolof jàll wala boog lu mel noonu la am noonu la amee
lu demé nonu muy ciow lu xew lu doxone digënté ak té jour bi aliya sa bañu baatu ba loola amé sanga ba bamu julé ba noppi du tardel léral mu dal di koy yedd maxtaray wax néné goor ga dal di melni dal ko gis bopam ci lañu koy yedd ay ki moy rasulullah bu la yedde sa jambal la beugal nak nak saaba la boba nak lolou la yalla beug ah mu gis bopam ba mer dal di dem dajal lamu am def ci waxandem ñew fekk sayyidina imam sallallahu alayhi wasallam ci mbolo mi taggu ko defay yegal ni ko maangi dem maangi dem am ci lu am wabal na ma sama borom duggal ni ci sew sew bu ñuy wax man'ul khayr an al mu'tar ñoom ñoko bindal seen bop toujours dama bëgg ñoom li ñuy bindal ñun ñu fekk ci leen ci ëndil leen misali jëlé ko ci sayyidina imam sallallahu alayhi wasallam ñoom ño waxal bop seen bop nal mu'jiza kama takun bi ityan ghayr al mu'tad kadhalika aydan takun bi man'il ghayr an al mu'tad mu'jiza mom ni muy amé ci nit ki xoti bax kadhalika naka nonu lay amé nga fekk nit ki ci limu baxo nga galankor ka badu ko man dutu ko man kama idha qala man yad'i an-nubuwwa fi maqam at-tahaddi ana astati'u al-qiyam wa antum la taqdiruna alayhi fa fa'ala wa ajazu mune tan ci misal buñ lay wax ki man bu yene gogo ni tudde ka man'ul ghayri an al-mu'tad imam ghazali diko we sarful maqdur imam ibn arabi diko we al-i'jaz bis-sirfa imam al-mawardi adam al-qudra amma kana dakhilan fi al-qudra yep di ben moy lan lika taxo djok moy dind nit ki ba fi taxo du fi djegi dind lam ñu nit ki ba du meuna wax dind ay tankam ba du ko meuna yekki bobu lañuy waxtane fofu wala ay nit djub dim ci mom yalla dind len wa qawlihi sallallahu alayhi wa sallam qad asamani rabbi wa ka qawli nuhin alayhi salatu wa sallam summa qbu ilayya wa la tunzuru ay burna mune ni muy amé ci nit ki ñew fekk terilinu yalla mu xotti bax bobu nako yalla terilu won mu dem ci safan ba nit ñi di gis ñepp jom mune non la amé ci yonenta oté ci maqamu tahaddi tahaddi moy lima la wax samp ba ngi ku feul xam wa lolu moy tahaddi wa tahadda wa tab kull murid aw yabqa masum al khasar lu ak yonent la ndax yonent lamuy def ci ay kiman ak kharba daf ko wara genné wané ka samp samp bi di xaar kan mo fay fay bu ko kenn fi ne dotul ab yonent bu ko kenn fi mun war na jam ñep ram ñew ci mom ni amana mu melni ko ka taxaw ñew ne yalla ma yoni di wané kimanam muy fi kiman tay mu ne man kat fi ma taxaw mun na ma yëngal sama baram waye ñu yeen kenn du ko man mu def nona ba liko yëngal ñu gis ko mu ne ñoom ñu jëm kenn manul mu ne dem leen ne aman ko mom man nak yeen mu leen lu jafé la lu tax lu jafé la moy ci yoyu dafa nek direct ci lu xol suñu borom ndax ak fen kat dina taxaw fenal yalla ba nopi mu nek ci loxol yalla mu bëgg ka fukati ngir sédé ci ay fenam law lam yakunu sadiqin lalazim an yakthib al ilah fi tasdiqihim id mu'jizatuhum ka qawlihi wa bar sadaqa hadha al abd fi kulli khabar ñom lañuy def ci ay kiman bu du won deug yalla fekk ci leen jël jëfëm yoyu nga xamne kat doom la taxawé manam ko ko gisé rek ak yenen ta nga fa ya ngi deug di leen ko jox lolu kon day waral yalla sédé aw fen da ku sédé aw fen yaakar na ne kon yow itam taw fen nak ci xaq yalla munu nek muné kiman yoyu bu len fatene ba kaddu ki yalla da xewé sadaqa am bi fi ma akbar dafa am bir ni mu ci ndo sayyidina al-imam sallallahu alayhi wa sallam bi lolu amé daf ko tey dafa lelen fi ni taxaw bu fi joge dem bayi len yoy façon la doon def yoy façon yu raklu ak risque yu mel non mom la doon def ci tonu adina amna fu beug dafa andak yalla yalla andak mom mais lolou mo gëna jafé lepp
moy sarful maqdur da fek nit ki limu man du wëlbati lolu mu télé ka limu man du ëlbati lolu mu télé ka ki man gu sew la imam ibn arabi wax na ci ne al i'jaz bis sirfa arfa'u min labs min ghayrihi ne nak ki man yeb du ci gëna sori leunte moy ki man ab yonent bi ne yalla ma yoni meuna jëng gënit ba fum taxaw du ko jox neena bobu ñu mënta am ci ndax dafa am ku koy dundal dina ci ñew legi ci kanam dafa am ku koy dundal te ku ko koy dund di ko yek xam na li ci nek ñepp ngi jakarlo ak mom moy aynul yaqin mom nak haqiqatul yaqin la ndax mom moko dundal waaw moko dundal kon lolu bu yenante wote def ka ma ngeen xam ne yalla moko yoni imam sahir xew xew bobu ma ngi ci ñew daf ko nefe ba sayyidina al-imam sallallahu alayhi wa sallam waxe wax ja daf ne len ali ya xam fu mu taxaw bu fi joge bayyi len ma buma imam malik anam bu rasulullah rek ngaangi deg ma ngi ñew wax bu jafé wallahi lolu ken manuko ku dul yalla yalla mo tii ci ri mo meuna jeng nit ki mo meuna boyal nit ki mo meuna jeng nit ki mo meuna boyal nit ki lolou ken du ko werante ba lolou amé sayyidina al-imam sallallahu alayhi wasallam genn kaddu bobu nit ci nit ki gor gi man fa joge cheikh makhtar nene fa lañu ko bayyi boba jante bi fenkana fa lañu ko bayyi dem and ak sang bu tedd ba sallallahu alayhi wasallam ñewat fekk ka fa tisba deluat fekkat ka fa tapusan deluat fekkat ka fa timis fekkat ka fa geew bu nit ñu tedd sayyidina al-imam sallallahu alayhi wasallam xaji guddi mu ñew dal di koy euf mu nalaw niko imam sahih jele ci busral muhibbin lolu ngir defene lu daw la dede imam ghazali dafa wax ni wasarfu anil maqdur al mu'tad من من أعظم المعجزات من نكواته فك مرام النتن والله نتسخ لمن من ديكو دف مدك اللولة تبت خوايبي كوكا منتوكو من اللولة بكنا تكيم تاني يجن ري تكيم ماني من إمام خزالي مكوخ إمام خزالي والله نينا كيم ماني يجن مادة تكيم ماني ما يندفك نتكي تلي من لمن من nga soppi man man boobu yóbbu ko ci ëpp tëli te loolu ci tàng tàng bi lay amee bi lu ñuy wàcc loolu tax mu ajisa boobu dañ ca sartaal yeneeni sart yu gën a jafe muy lan mooy salaamatul aaba ci ñu téye ay turam ci benn bërëb na fi këcc riw wér feebaru parce que bu feebaree bu fekkee dafa amee tànk kay nga xam ne bu taxawee tuuti toog kooku mën nañu ne bu fekkee ne cir yi dafa feebar mën nañu am lay cir yi la wér nga xam ne dara amul ci cir ya bi salaamatul aaba kooku dafay am léegi ki nga xam ne moom mooy jënde yonente boobu moom itam la mu te astafurlah ki nga xam ne mooy jënde waa jooju moom yonente bi di woote te jënde waa ji mënu faa jóge moom it na fa mënu jóge dañuy mbir a ngoog waaw mu daal di wax ne كذلك ما لو تحدى النبي مخالفه ومكذبه بأن يحرك يده أو يقوم من مكانه فتعذر عليه فعل ما تحدي به لدلت حركات أعضاء النبي وقيامه وتصرفه على صدقه تي تخواي بي أم ومي وقت تي جي يننت بفتكون جمنتنا أتكو خمني دكا دفك موي ولكو يدي bi an yuharrika yadahu nek yengale sa loxo manam bu ko yengale sama gën te yakul aw yaqum min makani huwa la jigen fi nga taxaw bo fi jige sama gën te yakul ko moy tahaddi lo tahadda nabi mukhalifahu lam lay wax de wa mukazzibahu dama ci misan ni buwa bi an yuharrika yadahu ne yengal loxom aw yaqum min makani wala fi mu nek na fi jige munafa ta'azzara alayhi fi'lu ma tuhdi yadahu lañu ko jamé mom momu manu la fay manam mu fay jëli bopam kon salamatul adan ay ciirum wër lañu ko jamé manu la fay manam liñu ko né bo fi joggé sama jonne te wëratul
man fa joge waye mom yonente bobu wax na fekk mu man fa joge lu tax lolu dafa am luñu na ihana ihana moy ku wote ak yonente te du yow nga bëgg taxawal ki man la ngay wax contraire bi la yalla def comme Musaylama ibn Kazzab Musaylama bamu wote Musaylama Kazzab bamu wote di wone ki man bamu wote di wone ki man mu andil ko wa jo xamne beub beub dafa yaxu ba na beub mu ko wone su keeman bu fekkene yalla lay ni nga ñaan beub wër mu ñaan ëpp su beub ba fa def fay ba do yoron fay waaw manam mu fas dumba waaw gis nga loolu mu tuddi ihana mom moy yalla day toroxal ki nga xamne moy taxawal ki man te beub yonent def nañu ko kat batay ci teen bo xamé ne dokhma dafa dem ba new lol ñu ñaan ko dafa ñu kéman dokhma bari mu ñaan tuf la sé la fa déssone xef new def dal di ñiss dem waaw lolu mom lañ tuddi ihana lolu waral mu ajisa bi mom yonent bi jing wa jojo limu wax né bu fi joggé bu fekké né mom du ab yonent mom ak bu fi joggé mom la bir mi di japp ñoo ñoko wax ñom ñoko wax du man may wax de dañ la né kadhalik ma law tahadda an-nabi mukhalifahu wa mukazzibahu bi an yuharrika yadahu aw yaquma min makani munafa ta'azzara alayhi fi'l ma tuhdi bi li nga xamné mom lañu ko jame manu ka fay manu ka fayu manu fa jog te kenen manu ko fa jale waye nak ñu ne xol leen yonenta bobu ndax mom fi mu taxaw man na fay joge ndax fi mu taxaw mom man na fay joge bu ñu gisee ne man na fay joge imam ghazali neena sabata sittuhu fa faqd qudratihim ala al haraka ma salamati al a'da min a'zami al mu'jizat mu ne bu ngeen ko gisee mu man fa joge ni ne lolu ak duggoon taxna yalla ko yoni ndax bu fekkone ne yalla yoni ko mom limu doon wax ci kele ci mom lay dal ci mom li jëm yalla mom lay jëm abak imam sakhir da tax ne ku weddi lajal talubel mutax lajal talubel wax ko xat mutax lajal talubel ta daw la xeno da no ko weddi lajal di dem way daw la jëm ci kenn ndax bunte bi mu tudd sarful maqdur soppi man man nit ki ak dund nit ki ak tere ko li ni man dafa am ku koy dund ku koy dund mo xam li ci ne ñun dañu togon di xol waye mom mo koy ndax fi ma tok tay bu ngeen joge di dem man leen gaay mënu ma jog ay retan ñu leen di japp jogul ñu dem yaangi tabel ñen dafa ci xam na muy bëgg man li tax mënu ma jog man ma ko dund nit nga ci sama bopp ne samay ciir wër na febaruma dara daluma waye mënu ma fay jog bu fekkem ne kaddu ko yonenta mo la fa def bu boba naka ñepp gam yow ni mbir ma japp nak yow lañu koy laaj motax imam ibn arabi wax ci bunte bobu neene li anna al man'a min al mu'tad amrun yujarribuhu kullu shakhsin bi nafsi wa amrun yujarribuhu kullu shakhsin bi nafsihi ne ki man bi la tudde legi lu tax mu am ku koy laaj ndax kañu ko wara laaj koku dafa nekk ci bopam ba xam li ci biir koku lañu koy laaj imam al mawar bi tolu ko ci alamin nubuwa mom ndaysan bu ñewé ci mu'jiza bu magadi daf ko titré waaw babu sadis mu def entre parenthèses adamul qudra amma kana dakhilan fil qudra mu ngi ñu ci gor gëj aliyah moto bobu dina ko indi mu ne kay ma jangal la bi mu'jiza adamul qudra amma kana dakhilan fil qudra lo xamne bokkon ni ci nit ki ni ci taxawal legi mana ko ci dara da ñu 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 mëna mu ne ka inzarun natiq an al kalam wa ikhbar ka inzarun natiq bi adam al kalam wa ikhbar al katib bi adam al kitab mu ne yonent bi nga xam na mo wote ma jox la ci misal nit doon wax bayata mu ne ko doto ko man nga dem bi ci bi la nit doon dimbalo ya dem ko doto ko man
lum wax lay dimbalé ci imam sahir muné fa yakun zalika mu'jizan yahtassu bil ajiz wa la yata'addahu ila khayri muné lolé mu'jiza la bo xamné kat ci dimbal mom mo ko djago bu ñuy laaj nañ ko ko laaj bu ko djiggi tam ci kenen parce mom limu dimb mom mo xam li ci né waaw kon imam sahir bu ñu dafa né ku weddi lajal talibeen ndax moko dundon comme lima law waaw mo ajizun ha wa المقدور من اعظم المعجزات حاجه دين ديال ما نيو الله دي معجزات كاي يومنا نيوم نيميو ني وون معجزه بوبو داخ دا فا ام اي ريسك يو بار يو سينا داخ لين كو تري فيك ياغي كاي من ياي رسول الله بودو رسول الله لين كو تري مولاي دال ياو دو كو جوك موتاخ غيسغا باغا خامي ني واخنا نفتعذر عليه فعل ما تحدي به لا ينتبه واخواجا اليا لولا جافنا سي موم موي نكو جوغي مانو فا جوغي وايي نانيو خول نيوم ني نلا دلت حركات اعضاء النبي وقيامه وتصرفه على صدقه دويول رك مون كدو في جوغي جوغي مون خول لين نك خول مانام خول لين سي دينا ني نيكو في تي kul len ke ndax man na dem ni cheikh makhtar ne fa lañu ko bayyi sanga ba jitu dem me fa lañu ko bayyi dem yor yor ba jot sayyidina al-imam sallallahu alayhi wasallam andak saba ye dem la dalat harakatu nabi wa qiyamuhu wa tasarrufu ala sittih ta tofti manu fa joge xol len ke bu mane dem bu yengutu aka taxaw aka sotax ndiko xam len ne yalla ko yoni bayyi naka fa waxtu wowa ñewati dulli tisbar ñu di ko xol la dal la farakatu a'da'in nabi wa qiyamuhu wa tasarrufu ala sitti mu bayyi ko ci fa dem ta kusan jox ñu ñewati la dal la farakatu a'da'in nabi wa qiyamuhu wa tasarrufu ala sitti ñu bëte ñoy ñu def dimit ñoy ñoy ñu def han tii ki ne mu ne lolu day wone ne yalla ko yoon timis non geewé non ba xaju ko adoyna tamamna ko khayr tisbayo nan tuptiya imamana jenge doyu mom mi te jenge na mana yeng dem ñew dem ñew man la ñent waxtu fi def yeb da don baif ni sa bolé di waxtaan ak tasarruf di def yi mu bëgg def moy la don def tasarruf wa qiyamuhu taxaw to di dem ak ñew sallallahu alayhi wasallam te yoy yeb ay farata la doon def xam ngeen la du dox ay jaar sallallahu alayhi wasallam ta bayyi ka fofu nak wacce ka fare sama borom ba dimbe ko fofu mune lolu kat bu amé da fay tek talemé ci yalla ko yoon lolu mo wé deggal imam sahir mune mu dal di yenu waxande mu dal di yenu بما إمام ربنا ذلك لو تحدى النبي مخالف ومكذب بأن يحرك يده أو يقوم من مكانه نجوك فيها ما مو ينقل لكم ببوبا سمك يون انتياكم ببوبا سمك يون انتياكم لولو مو التحدي أكتم طلب المعارضة معنى من يتنك كبكو خميني من غا يخلي مدد bu fa joge ak yonentam yakuna bu kaska fe kenen jele ak yonentam yakuna sayyidina al-imam sallallahu alayhi wasallam tiyul tankay dede leppum la tey be tey walé waxandi wo manul yenn ko kenen manu ka yenn mu yenn yenn ba taxaw taxaw lolo tan imam takhir parti yoy ci yenn bi neex ka lol
muy yenu yen ba di taxaw muy yenu yen ba di taxaw batay mu ngi jeme yowmal qiyam ci ci mo lolu taxaw xam nga dañ la ne an yakuna min al af'al allati la yaqdiru 'alayha illa Allah jalla wa 'ala ba ñepp tudd mu taxaw ba ñepp tudd mu taxaw mo di xam nga yen ba ak taxaway ba gis nga imam ni muy sikile ci ñaar yi bu ci nek dafa am solo da dafa am aha ci mashahid al qiyam yo xamne mom lañuy jangal sallallahu alayhi wa sallam mom sayidina limam dafa dokka ci jukki sama borom ba jalla wa ala mi nga xamé né mom don na moko djoko te def koy djufandiko yawmal qiyam yawmal qiyam nonu mu yeno waxandem ñu seen ke mu ñew mu ni dello wa ci borom huquq ya ak mazalim ya borom ak khaya dinañu seen comme ni ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax ku yenu gëleen bu gëleen di bëmb ci kaw mu yenu ka biñu ku yenu nak nonu ku yenu ak ci jambur nonu donte comme remarque la wala mu upp ko diñ ko yenu yowmal qiyam ku yenu jali suuf yo xamne yalla rek xam na mu tollu di ñew ni seen ko muy ñew lolu yeb da fay am ba bu ñewé ci ardul mahsar sallallahu alayhi wasallam nak dal di mu jinde fofu muy fa yalla di atté jamña bu fa ëtté nak sanga ba ne la ko duñu qadama abdi yawm al-qiyamah hatta yus'ala an umrihi wa an 'ilmihi thumma fa'ala bihi wa an malihi min ayna iktasabahu wa kima diglu la tazulu qadama fofu bu fa ëtté nak yalla def tan nimu defon al yahja ngir degele ke yenen bi solo baye ku yenul sab yen fanka yeno tay akhat ni mel dinañ la yobal ba ca pangama bo ñewé fofu yonen né do ko juk fek sama borom ba paré wul ci yow wax ba do ko teunk wayé buñ la non doxal do sama do ma ni wukki tan do ka man la te bu waw bo do mu lay jinde mo ajiza bi nga xamné moy mo ajiza jeng sama borom da kay jëfëndiko yowmal qiyam bi jeng lamay man ngeen ko yowma nakhtum ala afwahihim deng imam al mawardi dim kay joxe mom misal la joxe fa in darin nafiq bi ajzihi an al kalam tahassur zakariya alayhi salatu wassalam an al kalam nañu dingi won lamñu zakariya manu la wax sayyidina al imam sallallahu alayhi wasallam dund na lolu ci bis yi melni bis yi mujjé ñett fan yu mujjé tan borom ba dafa dingi lamñu mu diko dund mom ndax leg leg yalla bu gula bëgge joxab ak kiman daf la koy wan nga dund ka leg leg mu di la ko doora jox comme ni mu do won yon ci yalla musa digg na lamagn ba mu xam ki man bi sayidina limam sallallahu alaihi wasallam and na ak wiram di domi ñen fukki at ak tuti and ak sahabam ñu tollu seen digg doole di dox baye ko yof ba muy gaday dem cambre dem côté malika ba mu acce ba malika lu xew fofu la ko yalla joxe mojiza bi may wax la mu jengé gor ga fofu la ko yalla testé ci mom ba yagg ci mbettel mu tafsir abdullah sama xal cheikh makhtar lay wax dina na ci dina lene waye nak wala cheikh makhtar wax fofu fekkal lu mu wax non la bam ko defé sayna isaru lay gandek yalla daka muraja xam ngeen du ci xam bi ci gisone lu ñu effacer kon mo koy effacer bu ñu ñëwé ba waxtu yi nak ku melni man di ci efacé ka duni ñu la déglu buñ la déglu cheikh massaala la gëna ragal yalla mo la gëna xam sayyidina alimamulay sallallahu alayhi wasallam ah di wone ku ko nak deet ndax cheikh massaar lool la wax waaw cheikh tafsir abdullah la wax waaw gor gi cher na ta lool way bu ñëme bu reklu aw bo bal ko bëggé wan dir ni numu toll ak tay wax limu ko bëgg jox lan la ñu ko sama borom ci ñu ko mu ne tank bi mëna ci le tuk ci bon sen sama nak la delu sa ñu ko tin mëni bu doon fofu li jëng tank yi loolu moy fatul maqdur bu ci mëna jox man ul khayri anil mu'tad ba xoni jogé yof dox bu ex ci fofu tank yi febar amu ci dara amu ci nit mo ni mëndu kay yitt ba mu yëgé té ñet ci fan yëpp ci rajab né mëna tu law baga ci yowmal qiyam yalla jox ko ko fofu mu dund ko fofu mom sayyidina limam sallallahu alayhi yalla xamal nañu lo tay bagas la walaw nasha'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudullan wala yarji'un ne buma sobon boba amna lu am yalla xamal len ne yorna
warna ay mbir bu ma soobon du ma yam rek ci tey seeni cër mën naa sotti wàlli seenu melokaan dootuñu mën a avancé duñu mën a arrière. loolu mooy sax suñu xëy lu sew la loo xam ne lu jafe la moom la sayidina alimaam sallallahu alayhi wa sallam dingi woon góor googu ñu wax ak yax imaam saxiir continue ci loolu ëllëgit gis ngeen ñàkk mën a yëngal loxo ku ne xam na ne ki war a jël ab téeréem ci ndejooram ah loxo ba tere nu muy mel ndax dina man dara ci yëngatu déedéet yàlla daf koy jënd yàlla daf koy jënd ak nu melokaan wa mën a mel daf koy jënd du ko mën a yëngal loxo bi nga mën a yëngal mooy bi nga war a jëlee du ko def kon ngeen xam ne loolu ci jëfu sama borom la subhanahu wa taala yàlla dong nga koy def bu ñu gisee loolu ci loxol ku ne yàlla ma yóbbu war nañ caa dëgg la wañ ko def ah ñoom ñoo ko tabata sitfuhu tabata sitfu kon dëggu lu sax la bu ñu ñëwaatee ci imaam saxiir daf koy def na daanaka luñ asati fenn bu ma feñoon dinaa am lu gën a yaatu lii fii may wax sax maa ngi koy gaaw toog a gaaw toog a gaaw ba tax teelatuma ko taleetuma ko waaye dama bëgg ba doon téere yi ci seen bopp nanu déglu kenn waxi libaas ñoom pour ñu seetu leen seen téere muuraati muuraat maanaam da ngeen gaaw te ngeen sa téere wa xoolaat leen ko buñ ubbi page page bi yàlla di dem déedéet muuraat gastantal ko càmbar ko di nga ci gis loo xam ne lu leer nañ nañ li maamulaay mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te kat moo ji sax amul jamono buñ ko tënk bu ab ak yonent jiix ak ab yonent ñàkk jiix moo ci am mojiza ba yowmal qiyam ku dul bi yonent doo ko man ba yowmal qiyam ba yowmal qiyam ku dul yonent lu tax dafa bokk ci xam-xami kumpa waaw ba gaañay laaj aaya lan la leen yàlla wax qul innama alxaybu lillah ba ñuy laaj kéemaan ne leen yàlla ne leen kumpa yàlla ko desoo te xam ngeen ne xam-xamu kumpa yàlla du ko dox kuñ tooñ nit baax na ba taay te yàlla xamalu ko dara ci kumpa alimul xëy fa laa yusiru ala xaybihi ahada illa subhanahu wa taala kon yaakaar naa ne mbir mi du caaxaan ba imaam saxiir di daaneel dafa ne bii mojisaat kay lan la yéeme na bii bii moom yéeme na bii moom spécial la xar naa xi nag magalim dinaa xid rek naa bokka yow wala ko def mu rabbana gaañu texte ne bokk na ci xeetu mojisaat la yonen ne qad asamani rabbi moom laa waxoon ci njaal bén bi ker bi yàlla wàccee wallahu yasimuka min annas fekk na yonen bi fu mu jënd daan am ay garde corps bi yàlla wàccee aaya ba ne yàlla dina la aar ci nit ñi maam jaratu mu gén na ne gaañi ah garde corps yi man géena ko sama borom aar na ma wasiilu naa ci moom aayisa ree ñan lay ree mooy ñi naa kii day maanaam damay bañ a jaar ci baat bi lii muy wax nàngam la maanaam waxul dëgg daal ñi doon wax ne nabi waxul dëgg waaw ndax ku fenal yàlla sosal yàlla di nga dàq say garde corps naa bàyyi leen maag yàlla ba noppi war a jànkonte ak noonu yoo xam ne ñu ngeeg lu ne ca mbooloo lañ waaw loolu amuloon fii fi mu ñëwaatee fi am na fa wala am fi ba tubaab yi ñëwee xat asamani rabbi boobu am fa sarful maqdur feeñaat ko ñeen fukki gawar àndaak seen ab général te lu jiitu loola ca ilmu xëy bu yàlla di ko jox wax na ni mbir mi demee yëpp ne ku ma fekkoon ci seen biir bëgg maa rey mbaa sànki ma nu ngeen di def ku ne di wane ne duñu ko fekk mu ne laay boobaa toog leen boobaa alaay toog leen te bàyyi maan ma boroom te wakkaltu ala allah wa kafa billahi wakiila te kon ba ñii ne ne woon ay saay beem ku fi ñëwoon naan dama lay tambu kenn bokk bàyyi leen maak rabbana mu naan ko yaa imaam alaay yowu loolu imaam alaay naa tawakkal bi ala laay wakiilunaa bi rabbina waxal yàlla lu amul parce que ñaari zalim lay doon zalim ak zalim ñaari tooñkat ñoo jàkkaarloo ndax yàlla dina fara kenn ku farakab tooñkat dof tooñkat ak tooñkat mooy taxaw ci wetu tooñkat ñaari tooñkat bu ñu jàkkaarloo su ëpp doole
day daan yalla day setan du farak ken yalla uppele ne bo fam di ci farak ken zalim lay don ak zalim ku ne yalla ma yoni yalla yunu na zalim da bal neene fa man aslam ana ku lepp ko sax lay won bo jakarle nonab yalla bu boba momit zalim la yeen ñaar lu fay def ku uppe dole duma yalla day setan yalla setan day setan nono wer waye diggul di yonen sa bu for wallahi alazim mun len bu boba bu kenn jox bay len mang ma borom tawakkaltu ala allah wa kafa billahi wakila ba mbir ma amé deg ngeen ci taxagn boba mag ñangi ci jakkati ba yef yu jubé ñu ngay sikkar sayna limam sallallahu alayhi wa sallam taxlo len gem lolé bu len kenn bu kenn ñew tax len fofu ngeen sikkar te bay mag sama borom wakiluna ci sama borom gis ngeen la xew ñeen fukki gawar andak seen ngannaay ak lu ne wër ko ndom dugg ci biir kërëm jot seen arme seen général ak lamu am dakarlo ak mom batay tapul mak door gi may wax yamul ci nit rek lepp dem na ba ci lepp teñ na ci fital ga waw teñ na ba ci fital ga teñ na ba ci fital ga gis nga ba tuba ba yekke fital bi demé ci sayyidna limam jox ko noppi tire fi la day gëna gaawé mu tire ci fital gi taxu mu door ci kaw fital gi tak xam nga lu tax hein sartu ba dañu ne salamatul udu aw salamatul ahl tir ba bu ka feber ti mais jumtu way gëna wër manam xabo bu yittu won tire takul batay kon xel ne fital gi dafa tan yalla mu ngi len di wan sarta bañu teural ci salamatul a'da aw salamatul udu salamatul ala pour ñepp xam ne fital gi dara amu ci waye bu jëme sayna limam ñu fël limu manon du man dara ñoom fi ñu taxaw ñen fukki gawar sayna limam toroxal seenam jitt yekki ka ba ci kaw door ci suuf muy waxu ñoom ñu taxaw fi ñu taxaw ñaar yépp la fi bolé dafa andi ityanu khayril mu'tad dafa def lo xamné baxo ñu ka andi walé man'ul khayri anil mu'tad téré lenen limu baxo xam nga cèn gi la ilaha illa allah mu fitakh daanu ci suuf lolu andi na lu xoti ba fital gi dug dum ci mom manatul lolu téré na lenen ba kenen limu man mu dajalé ñaar yépp loxo ba bamu talé mu tek mu fay koku ityanu khayril mu'tad andina lu xoti ba kon ña taxaw ne lay dem djegal ma ci baax ay ma di dem yor sen lepp anda sen njit yu toroxal ko bo façon toroxal sen mo lu djok mom la yent yalla neex djiko de ko wona sum maqdu ilayya wala tunzirun bu ngeen mané so nga no len ma bu len ma bayyi minute dal limay fat legui legui boba amna fu mu deug lolou la ko yalla jox jingal ko gañu ba munu jojo bu fekkone cheikh imam al-ghazali wax na ne bu nu jappone ne ñom tax am nañu kantan bi waye sarfu dawa'i manam limin wikki won manatu ca def mu ne lolou rek doyna mo adiba ba ca def lim jël ngejjega ngejjega ba ka mbokay set ku nek ka yor ngannaay lo xamne bu la rombe nga defara daan ñu di ko wër ci Allah bi da xam ngeen ne kéroom jëfandikoo na xeeti moojizaat yu ne ñu koy wër ndé jor ak chamagn manu ñu kaar gis
libas ñang nañ dool ma feewu leen sopp ba ngir ak bañ kérok jëfëndako na sappul mo maqdur gi malay wax ding na leen ñom ñep ñu def melni ngirir da wër ta ndom ba ñoon ñep ñu ngi yor ay nganna yuy gañ ana fofu yekuna waxi jammay ñu doon wax lan la ñu ñew ba tim ke te ñom kat ñoko bolé won ak tubab bi pour tubab bi ray ko ñoko bolé won ak tubab bi pour tubab bi boom ke ñu yorté ni ngannaay ñew ba wër gomba sayidina limamu lay sallallahu alayhi wasallam de ngeen kilifa ga wax ba mu waxé limamu yañu gënday lan la ca tek han waaw waaw te digg ba la jaar til ak liko wër lepp boba kat asmani rabbi tontu ka tontu lu ñagas sayidina isaru wallahi ne sama baye ñak ku li teggin da lañ doon wone ragaluma le ko ko ci yalla la wax ci ne du won ak ñak teggin da leen wone ragalu leen da ko sukkadu ci yalla alladheena yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa allah koko moy seen bi sallallahu alayhi wasallam kero bañu ko wéré ndom ba dañu doon wax jamma dañu doon wax jamma dal jamma yekku len won ñom ñoko bolé won ak tuba bi ñoko bëggone boom sallallahu alayhi wasallam waye bi ñewé bu ko ndom ba sama borom ba subhanahu wa ta'ala dal di len jing manu ñoo dal ci kawam mo gisa bi sayyidina rasulullah sallallahu alayhi wasallam comme ni nga xamé né non la amé fi ci goor di aliyah amena ci benen façon ndax dafa tok dafa fekk ben way muy lekke tamagn muné ko lekkel sa ndjo koka tamit gis bopam nek manuma manuma mun ka manoko mun ko waw mun ka do tam salam waw yeex na jeng ba dal rawi ba nene koko dund na badé manatu la jëfëndoko ndëjoram ci dara ci dara ta ngeen jéggal ma mel ma ni waxtu yi jot na la ci dër passé na am na fu ñu jëmoon waaye wax bu dem ko par paraxé ngir rek jukki ab jukki la woon ab jukki ci téemaani sayyidina limamu sallallahu alayhi wasallam ñi nga xamé ne dafa ëmbale lenn ci taxawaayu yowmal qiyam yalla suñu borom ba dikk jëfëndeko ulama yi ubbil ko bunte bo xamé né dañu ko jox solo go xamé né joxuñ ko solo ci yenen mu'jiza yi ah muy xamlé rek né yalla suñu borom ba mom ala kulli hali ulama yi wax rek jombana di dimbali ko xamné day oté yonenta gu amul ndax né nañu lolu bu amone aha da fay yobbe ci lan ibtal dalalati mu'jiza kon mu'jiza amatul njariñ mu'jiza dootu am njariñ bu fekke ne yalla daf ko tek ci lo xamé ne ku ne man naka turisé bu boba ñu wax deug ak ñu wax deug ken manatu leena xamé te itam yu addi ila tasmiya bayn as-sadiq wal kadhib wan nabi wal mutanabbi daf ñu jëme ki ñuy yamale digënté ci wax dëgg ak ci waxul dëgg yonent bi ak ki yonent yonentalu té lool yépp war na jomba ci suñu borom subhanahu wa ta'ala ñu ngi jéggelu ci nu ko daggé bëggewuma tani gaawtu bi bëggewuma tani waye waxtu wé nu tañca muy ñaan yalla suñu borom ba lu nu fi wax yalla nañu ko nangul ci jéggel nu té ray ñu ci gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam dekkal ñu ci gëm ko yalla dajal faat ci ay deweni deween and ak jamm ak teewal barke sayyidina limam wa akhir da'wana alhamdulillah.